coow li muy bari xam nga lu ci dàq. mooy défilé bi passé. défilé bi de bi ma gisee Ousmane Sonko sol costume bi. ak njàbbeeg dox gi. barke yonentu yàlla Muhammad lii maa ngi leen jox rendez-vous 2024. ba muy duggi pale incha allah bi hawlillahi wa quwwati yàlla bu ci cat dugg. buy duggi pale la ñuy gis jantal buy dugg pale. waaw li waa ji waxoon nañ ma baal ci kàddu gi xaw ma nan nu muy doxee ca kas gin waaye nag Ousmane Sonko buy dox jëm pale ñoom ñi ko bañoon sax dañuy wuti ndënd ñëw di ko tëggal. waaye doxi xale doxu mag du benn waaye yow nag dégg. kon daal politique ak am réew am xale. mbokki Sénégal ba may xale ba léegi maa ngi dégg ay kàddu yu mel ni Sénégal jëm kanam France dellu ginnaaw noo kàddu yooyu nag tey laa koy doog a gëm wallaay ndeysaan noo 2022 bi annoncé nag affaire yu yéeme noo xool leen lii man dama jàpp ne àdduna day waaj a tukki. jëlal ma kële ba di nga wax trop dangay dem ah arrêté boo leen dem ah arrêté yéen xaaral ma jël gerte. Ça va quoi? Tranquille. Lépp jàmm. mais ñu waxante dëgg rek embouteillage bi nu mu bëree nii ndax oto yu bëri te man amaguma oto samay cousin amaguñ oto samay cousine amaguñ oto ñi bëgg a am oto te amaguñ oto yëpp mais ñun buñ amee oto. tamit benn instant. yow maa la jox ndey saag bi nga may wax yow dinaa kat sa yow da ngay dof dof fi saaga xam de. laisse le faire bàyyi ko saaga. yow si kaso bi laa lay njëkk a escanté balaa ñuy génn ma. et toi. manqué leen ko de respect bu mooy loolu. seen yoon nekku kontaan yow oui. waaw moo ko moom ñoo ko dund mu neex moo ko moom. chaque mois mu changé oto moo ko moom. d'accord loolu yëpp dinañ ko lijjanti di ko jàllale. non boo koy téye man du ma ko téye. xool sax bi nga naan ñëwee naay. ok sax calme. ok sax bi nga naan doo téye sax. reste tranquille. rappeur nga du rappeur nga. rappeur laa waaw. bu saltee sa der si mbedd bi. xool sax bi teel saag bi nga ñëw ñu dem xam nga. sa waay da ngay téye saag bi sa waay. sax bi téye ko lañ la wax. waay sa waay xoolal uy ma. bàyyi ma ngeen di jéego bàyyi ma ngeen di jéego gars yi naan ay néew na. defal naa ko bàyyi leen ko. Akabess man la